Uy, dal naa ci temps yi de ndeke sama single bi noonu la defee buzz gain ñëpp a ngi wax waaye xama duggaat studio gain defaat yeneen répétition mais ki may seen ni du Ngaaka Blindé xanaa déedéet waaye mais Ngaaka ça va naka ma gain lu bees mais Ngaaka sa single bi est-ce que xam nga ni ñoom Mame Matar Gueye Jamra ñu ngi lay wër ak ñoom Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra ak waa Akhlou Brick nee na fu ñu la fekk dinañ la defal bagage ay waa Akhlou Brick bàyyeen foofu ñuy xew rek ñoom mbaw rek la ñu mën Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra ñooñu moom dañoo sob quoi mais Pape Matar Gueye gain looy teg nii moom lu ma war a wëree bàyyi Père Matar de gain dama ko fekk mu mer gain mi ngi sol benn robe yor ngan di koor nag nëbbu ko ci biir robe ba pare nee na yow rek lay wër balaa moo déposé plainte foog mu jàkkaarloo ak yow dóor lay mbolde ba pare soog a dem porté ji la plainte nee na fu mu la fekk dina la duma dina la dóor te dina la yóbbu kaso looy taj nii gain mais Père Matar baay bu mu dugg ci oto yi yàqu yi quoi moom waa Jamra fi ma leen tudd noonu waxuma dara lu ñaaw de presque man dama ko wax ne ko moom Ahmed Cissé rek mais pas boobu noonu gain xiis xaas rek mooy day déposé plainte Père Matar gain la tasanteel gain bi xamal tegal lum la Père Matar nee na moom ceinture noire la 5e dan ba pare nag yoraale kuuru roof nee na xolal balaa mu la porté plainte da lay jàpp dina la rokkos dina la dëbb daaxee dina la yëkkati ba ci kaw dina la nengeeñ dëbb la naax wéyal nee na yëpp dina ko def ñeneen nag di gën a garaaw nag dalay tabaxal xolal soog laay dóor yi mbëkk ba nga toog ngeen gis vidéo bëccëg mu soog laay porté plainte nag te su ngeen demee sax ci kanam professeur commissaire bi sax boo jëlee parole sax mu bitt la loxo baa mu yëkkati ba ci kaw dóor la ci suuf mais Père Matar moom bu naree def loolu dina day waar de léegi xam nga lu may def bàyyi may dugg ci koñ yi gars yi di laqatu xam nga su ma génnee rek bàyyi ma bañ a dajanteeg moom quoi ndax Père dajanteeg moom heure bi du ma arrangé quoi dama war a dugg studio mais xaaral ma bàyyi la gain après yow de toute façon du ci mënti am rek day may taajal bàyyi it waa Akhlou Brick ñooñu moom laa bëgg a xam seen mbir yi féetee quoi bàyyi bul wax dara ñoom Akhlou Brick ci ñoom laa jëm nii sax après jaar ci ñoom Mame Ndiaye Savon Père Matar Gueye moom léegi laa dajeeg moom mu ngi lay war de mais lu ci mënti am rek dinaa la tegal kon léegi bàyyi